asalaamaaleykum yéen ñi safoo di seetaan seen Nasrou TV ñi ngi leen di wax déwén te di leen baalu àq te di leen baal àq wax ne ramadan bi koor yàlla nañu yàlla may ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamina en tout cas ñi ngi siyaar ñëpp di jaajëfal ñëpp di béggee ñëpp di kontaane ñëpp di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan yàlla suñu borom jéggal ñu di ñaanal ñi nga xamante ni dañoo feebar nekk hôpital yàlla suñu borom fëgg seen bopp ñi nga xamante ni nag caabi da leen di fare ginnaaw yàlla suñu borom génne leen fi nekk ndax nee naa leen foofu du place kenn ba tax na ñu ngi leen di ñaanal suñu borom génne leen fi nekk di siyaar ñi nga xamante ni mooy ay julit ñi nga xamante ni tamit sax duñu julit ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax man nag maa ngi siyaar ñi nga xamante ni mooy waa TikTok Instagram Facebook di siyaar ñi nga xamante ni mooy Sinap samay xarit naa leen di leen baalu war àq di leen baal àq di ñaan yàlla koor gi yàlla nañ si dugg bisimilahi rahmaani rahim génn si alhamdulilahi rabbil alamina di leen ñaanal kulluhum yàlla sunu borom may ni ñu fekk ko at yu bëree bari si barki yonent bi en tout cas bég naa si yéen di leen kontaanee saa su nekk yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp partout jàpp leen na am yi bég na si yéen kontaan na si yéen ndax nee naa leen ay jëmm yu xeebu lañ te saa buy defee ngeen apprécier loolu nee naa leen borom xolu jamaa rek moo ko mën en tout cas ñu ngi leen di bégee bu baax a baax di leen wax kontaan nañ kontaan goo xamante ni am na commencement waaye amul yem naa leen topp leen ñu si weeru koor bi da ngeen kontaan da ngeen bég nee naa leen ak weeru koor bi danañ ko sellal ba mu sell nag tarkalla macha allah yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg a gis yaay Fall pure et dire nee naa leen yaay Fall bi si yeneen façon yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg a gis yaay Fall bi si yeneen i bagage ak ay bagage am du ma leen wax dara topp leen ñu rek yéen naa nee naa leen weeru koor bi topp leen ñu si nga ñu toppee du ngeen ko réccu tarkalla macha allah képp koo xamante ni jullit nga ak ñi nga xamante ni duñ jullit sax ñu ngeen di siyaar bu baax a baax di baaluwaat ñëpp ak si weer bi nga xamante ni mooy weeru yërmande weeru jéggal weeru promotion weeru tawféex kon ba tax na équipe Nasrou TV ñu ngi leen di siyaaraat bu baax di leen wax ne weeru koor bi topp leen ñu li nga xamante ni moom ngeen bëgg jàpp leen ne équipe Nasrou danañ si ñëw insha allahu rabbi yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp fépp ñun ak yéen la ñun ñoo far jàpp leen ne weeru koor gi duñ leen bàyyi ak noonu li nga xamante ni mooy émission yu ngeen bëgg jàpp leen ne danañ leen ko indil en tout cas li ñu leen di wax mooy topp leen ñu rek équipe Nasrou moom nee naa leen seen mbégte mooy suñu bànneex ba tax na saa su nekk danañ ñu topp li ngeen bëgg lépp jàpp leen ne dañ leen ko jëlee di indil leen ko tegal leen ko si weeru sama gars yi topp leen ñu ñàkk ñoo topp wóor ak Nasrou TV tey tem waay Ramadan